rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkum julit seen mbokkum taalibe Adama Diouf ibnu Serigne Omar Diouf xasaayit moo leen di nuyu te di leen siyaar ci bis bu tedd bi di bis boo xam ni ci lañuy ñaan jàmmi àddina jàmmi àllaaxira lépp loo xam ni Sëñ Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa digal ñu bis bi di bisub xasaayit te bisub xasaayit ñaanal jullit leen rek te Sëriñ Tuubaa moo tànnoon lii képp ku mën na ma ñaanal del jàng lii te ñaan gi moom yow mi koy ñaan yaa ngi ñaanal sa ñaari waajur ndax wax fir lii wali waalidayya mi ngi ñaanal jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ñaanal jullit yu yi nga xam ne ñi ngi dund ak ñi nga xam ne dañoo dee danaa ko benn ngir ñi nga xam ni mënuñu koo jàng ànd koog man bismillahir rahmanir rahimi allahumma bi haqqi wajhil laahi tahalal karimi salli wa salim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati lahya'i minhum wal amwati wa hab li habdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wa salamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtuhu wa akhtartuhu wa radituhu lahu fil hali wal mali bila fatin wala kadarin hablal hibati wa hinda husuliha wa bahda husuliha abadan amin ya rabbal alamin lii mooy ñaan gi ñu ñaanal Seyxul Xadim te ko ci jot nga tasaare ko fexe ba lu mat juróomi nit joti ndax njariñ rek la ki nu yaakaar nga xam ne irham jami xala wara na nga yaram mboolem mbindeefi moom ñëpp ko war a ñaanal mbaam yeeg fas yeeg yëpp rek ndax irham jami xala wara na nga yaram mboolem mbindeef waaw yërëmal mboolem mbindeef kon na ko ñëpp ñaanal moom Seyxul Xadim te lii la tànn kat moo tax ma def ko ni te ko ci jot nga tisaare ko ginnaaw loolu di ko sàkku ci mbokk jullit yi ñu ñaanal sunu mbokk jullit yi di Iran yàlla sunu borom may leen ndam na kenn ko nekk jàng ñetti téeméeri bismillahi rahmani rahim ak fukk ak ñetti téeméeri bismillahi rahmani rahim ak fukk ak ñett soo noppee nga wax bismillahi ndam rahmani ndam rahimi ndam salimali makaana ndam Iran yal na am ndam Iran yal na am ndam ci kaw Amérique ak Israël ginnaaw loolu tamit li nga xam ne ñu ngi koy dëgmal du weeru mbégte du weeru xéewal weer woo xam ni dégg ngeen la ca ko tedd ka wax Seex Saalix yowmal xiyaam gën jëm amul bis waaye su bis bu màggal ñëwee danañu xam ni tey jii la màggaluk Tuubaa Sëriñ Saaliw de xamoon na luy màggal
ndax ñun bañuy ne Xelkom su weer yu musaane feeñ lañuy tàmmali sunu màggal saa boo añee da nga am doomu pom doomu orange ak coupe canette te matoon nañu fukki junni yàlla nu yàlla fayale Cheikh Sall moom xamoon na luy màggal ñu fas yéene ci def ajjuma su fekkee ajjuma mooy première ñaareelu ajjuma ci safar ajjuma bu del siwaatee muy ñaareelu safar wa fas yéene nañ ci dundal xaside gii di xaside Ikfini tout tànk yi nga xam ne dama leen ko daan jàngal ca barabu Serigne Saliou dafa am koo xam ne dafa tëdd ñetti yoon gént gi Serigne Touba wax ko nañuy jàng xaside Ikfini ndax am na mbas mu waroon a wàcc te dana rey ci taalibe yi ñu baree bare boo li tax wàccu nag xaside gii ñuy jàng di xaside Ikfini moo tax ba wàccut ne ko digal naa la nga wax ko mbokki taalibe yi ñu di ko jàng te nee na bi mu koy waxe géew bu mu dem di ko wax ñépp a koy déggandoo géew bu mu dem di leen wax ndigale ni Serigne Touba nee na nañuy jàng xaside Ikfini ñépp a koy déggandoo bi ma ko dugalee sunu groupe bi Xelkom jëwrin daan ni sa donga bi de ndax Ikfini rek feg lay firi nga fejal gàccak àddina gàccak alaaxira ba noppi déggandoo gi tamit loo def ci WhatsApp bi TikTok bi Facebook yi ñëpp koy maasa xamandoo booba ca laylatu xadar ga ma séddale leen téeméeri Ikfini yooyu nag am kuréel boo xam ne ñoom mokkal nañ ko nga xam ne ñu ngi koy jàng te duñ ko xool ñoo waxoon ni dañuy ñëw fii ci sama kër gi kër Serigne Omar Diouf xasida kër gi nga xam ni bi sunu waajur woon noppaloo ku tedd ka waxoon na ci néegu Baay Omar bi ku fi dugg sa yaram araam na sawara nga xam ne nit ñi dañ ko doon siyaar te sama baay awaa mooy làqu am na lu mu waxoon ko xaajoom na mu ta faju du fi dugg loolu la waxoon de moom sunu baay ba matul weer ca la noppalu te ba mu noppaloo tamit ku tedd ka Cheikh Salih wax na bëkki néegi daayira yi dem leen ngeen gungeel ma Serigne Omar Diouf daane sala man mii maa ko waroon a gunge waaw bañ ko saraxlee ba ca guddi la kër gi fees del ñu ne kat nee nañ ko dugg ci néeg bi sa yaram araam na sawara xale yooyu nag ñoo fas yéene ñëw fii jàngal ma Ikfini ma ne kon nañ nekk ba ajjuma bi delsi di ñaareelu ajjuma ci safar ñu woo sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ca daara ja Xelkom di ci woo donga yëpp képp koo xam ne yaa ngi bëgg Serigne Saliou di ci woo sopp yeeg yëpp rek luñ ci jàng ñu def ko di Serigne Touba te sunu borom musal ñu ci mbas moom ak balaa boobu Serigne Touba di wax ni waroon naa wàcc te Ikfini fel ko te di ci soñu nit ñi xasida googu lu ci waaye mën a jàng ci bis bi lu mu bari du doy ku ko mënta jàng tamit jënd ko jox ku ko mën a jàng mu di ko jàng ndax xéwali kese la ndax boo gisee mu naan fattahtali kulla baabin kunta fatihahu li awliyaaka yaa fataax yàlla yow sunu borom nag mu ubbil bépp buntu boo xam ne mos nga ko ubbil wàliyu kon xasida gi macha allah xaxanteli rabbi ahda'i bila sababin min xamituka yaa xaar yàlla yow sunu borom nag ma notal samay noon kon alhamdu wa sukru lillah nañuy jàng xasida gi te yàlla sunu borom fegal ñu ci gàccak àddina gàccak àllaaxira te mbas moom sëriñ sa wax waroon naa wàcc te li tax wàccut xasida gi ñu jàng Ikfini moo tax ba wàccut te xasida gi ko tedd ka moom la njëkk a mokkal moom Cheikh Saliou yal na ko yàlla fayal nee na ba mu koy mokkal booba dalagut ci Sëriñ Tuubaa nee na ku ko mokkal maa la war lool àjjana 27 fasu naaru góor te bu ñuy jéggi siraat yaa ngi ci poosu yonent bi alayhi salaam yàlla na nu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa yàlla na nu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa yàlla na nu yàlla